li ci biir tool mooy seen émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaane ay ndamam ak ay jafe-jafe ñu ngi ci ànd ak Asol mi andi engrais yi ni pompe ci xob yi yu mel ni Thio plus Basis Aminolif Mixamine ak engrais araw yu mel ni T10 am doole lool ci tool yi. xarit jëndal ci produit Asol yi soo bëggee dooleel masse agri ndax mu mën dem visiter tool yi. sëñ Mor ñu ngi ci troisième partie bi. jërëjëf Mohamed jërëjëf. tey nag dañuy waxtaanee journée bi nga xam ne invité woon naa la ci mooy journée Agro-Sud bi ñu ko doon defee ak Kirène journée boobu mu jaral la nga jógee Ndar ñëw ba Kirène fekk fi gaañ ñi ñu def présentation nouvelle variété yi nga xam ne Rijwan mi ngi koy def ak Agro-Sud Loleza Afadia Mawenzili tomate sous serre yeeg variété indéterminée en plein champ lan nga jëlee ci bis boobu. jërëjëf Mohamed ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci invitation bi yow yaa tax ñu xam Agro-Sud yaa tax ñu dem fa mais nekkoon journée yu am solo nekkoon ay journée yoo xam ne ay journée jàng la woon ci ñun parce que baykat dafay soxla yeesal xam-xam fu mu toll. waaw lañ fa fekk nag di lu yéem suñu bët parce que mosuñu gis lu mel noonu ci wàllu variété ci wàllu installation culturelle lu mel ne serre yi ñu ko doon defee ak nañ ko doon installé ak nañ ko doon bàyyee. ndax ñun mbay mi ñu xam fi bokkut ak li ñu fekk foofu variété yi du benn production bi du benn mais aussi ni ñu koy bayee du benn lépp ñu jàng ko. waaw daanaka ca lañ jógee fi ne nii moom. suñ lu dul seer. ku ma wax man la seer damay tëdd sax di génn seer mbayum seer moom fi ne nii man mooy sama objectif. parce que ñun espace yi ñuy bay dafa rëy. mais dafa bari ay difficulté par contre seer da nga koy maîtriser. maîtriser maladies yeeg yëpp ak attaques yi. waaw ba pare production bi day tripler par rapport suñu production yi. ban culture moo la gënoon marqué bi nga demee foofu. ñaareem ñoo ma marqué. mooy kaani ak concombre. concombre bi vraiment daf ma impressionné ni ñu ko doon defee ñoom. mooy installation variété Midas bi nga xam ne. Midas bi waaw. waaw. installation bi la moo la ci gën a impression moo la ci jaaxal foofu. c'est-à-dire concombre ñun dañ ko doon bay mu tëdd. tëdd bi day yàq ñaar mooy dana wàññi sa rendement parce que yu bari day yàqu ci suuf. waaw. mais ñoom seen installation day màgg ci kaw. day law jëm ci kaw. waaw te buñ koy récolter. dañuy récolter ba dagg mu continuer encore màggaat. mais loolu c'est extraordinaire c'est-à-dire amul leen lu leen di yàq te chaque 3 jours dañ ko récolter ñoom. ñun fi da ngay récolter 5 jours une semaine doo ko récolter. waaw donc lu bëri day am poids day diis dootoo ko day maanaam day yàqu parce que day dem ba day ëpp luñ maanaam duñ ko mën lekk day wex. waaw par contre ñoom seen installation yi niñ ko defee ay buum takk ko. waaw def ko ay kii mu màgg jëm ci kaw. di wàcc suuf donc nga xam ne chaque fois da ngay boo récolté ba rek nga dagg tige mu ko dewaat encore màggaat te loolu ma impressionnel. te seetlu naa ni sooy def en plein champ généralement concombre du gudd fan trop. du gudd fan. ñaata récolte généralement ngeen doon def ci concombre. concombre ñun fi boo ko récolté 1 mois mu jeex. 1 mois mu jeex. 1 mois feebar jàpp ko. ma ni feebar jàpp ko. feebar jàpp ko mu am attaque. te fële ñoom ñu ngi ci 6 mois de récolte. ñu ngi ci 6 mois de récolte. ñu ngi ci 6 mois de récolte. mais yow soo ko doon estimer ci xaalis da ngay def x6 récolte bi wala soo ko boolee ak ci biir calcul bi nga xool évolution prix concombre bi di yéeg ak yooyu est-ce que du gën a neex kon. mooy gën a neex foofu parce que ñun fii xam nga boo récolté 1 mois concombre boo tombee prix bi baaxul mooy doo am dara te imagine 1 mois 4 récoltes nga ci amoon am 5 récoltes maximum 4 récoltes parce que chaque semaine ngay récolté. waaw donc boo récolté 1 mois. dajanteeg 1 mois ba bi prix bi dafa tombé à 200 francs. doo am xaalis. par contre boo ko récolté 6 mois di nga tombé 200 nga tombé 1000 francs wala 1200. waaw donc foofu xaalis bi ci wàllu boo koy estimé ci wàllu xaalis mais denduñ sax mi ngi mel ne nga ne mbaam ne Ferrari ne Ferrari mais c'est 2 choses complètement différentes bokkuñu sax denduñu sax. dëgg la c'est-à-dire booy xool man li ma gis foofu keroog ci Agro-Sud ci seen journée bi. damay wax ne ñun bàyyuñu waaw bàyyeeguñu ñu ngi nekk fi man bi ma demee méngale li ma gis Agro-Sud ak li ci def ñun tàmbale gu ñoo bay. mais soo xoolee ñoom surface yi ni def sax ci serre est-ce que gënul néew te ëpp njëriñ ak gestion bi nga xam ne yëf yi moom lay laaj daal. mais moo gën fuuf déggoo man la gis nga installation serre bi ma gis foofu. ñoom surface bi ñu koy def li nga ci mën a man fii maa ngi ci 7 hectares de maraîchage. waaw mais ñoom seen benn serre moo man sama 7 hectares loolu c'est extraordinaire. ñoo kañ c'est extraordinaire. c'est extraordinaire ñoom ci seen wàllu rendement. waaw ci wàllu rendement laa wax de. waaw
seen benn serre moo mën sama 7 hectares dëgg la. donc du moroomu mbay yi ñuy bay ñun. waaw c'est plus organisé c'est vrai que coût bi c'est bokkuñu. waaw nag boo xoolee aussi ci rendement ba. da ngay récupérer lépp. quand léegi quelqu'un te dit que man mën naa am ci benn serre on parle de chiffre dañu wax ci waaw chiffre kañ wax. kon nit ne maam 0,25 mètres carrés serre. mën naa ci am 55 millions ci Piban. waaw. ñun fii at bi yëpp doo am 55 millions xalaatoo ko sax foo koy jël ci lépp nag tout compris. dëgg la. bayal kaani bayal tamaate bayal lépp fii nii laa wax. doo seen foofu ki am benn am. 5000 mètres carrés bu mu neex contrôlé. mu gën a 55 millions. quand même. bi nga futur foofu la mbay mi jëm. mbay mi fa la jëm. ku bëgg a bay foofu ngay jëm. léegi kaani yi lan moo la ci impressionné moom bi nga ko fekkee sous serre. kaani yi sous serre effeuillage bi ñu ko def. ak kii bi. tutorage bi ñu ko def noonu. loolu ma impressionné te dama gis ne kaani bi day garab la man foofu laa xam ne kaani day màgg comme garab man pour man kaani nii lay toll rek buñ ko wattee mu jeex récolté 4 mois changé ko def fa leneen. nga fekk mu def 2 mètres. ma fekk mu def kaani mu def 2 mètres da ngay taxaw di ko wat ba gis ñu la kaani mën na fi dund 1 an. te fii kaani ñaata temps ngay dund. léegi mën la 4 mois bu bëree ba bëri 6 mois la. ok. fii bu sa kaani bare guddee fan 6 mois la. kon tamit foofu kaani bi tamit di nga mën a gérer prix bi. di nga mën a gérer prix bi ba ci des mooy amoo inondation amoo kaani buy taa amoo yëpp amoo ay maladie et puis c'est kon daal gis nga sëñ bi. nañu wuti cher te dem et puis ba ca des nag mooy semence yi aussi bokkut nag. semence yi bokkut. ma leen la xaw ma. waaw ak Afadia. waaw ak Loreza. waaw sëñ bi ñett bi ñooy meilleure variété. ak ba ca des mooy ñun dañuy wax fi problème nématode am na benn produit bu ñu fi présenté boo xam ne dafay xeex contre benn nématicide boo xam ne da nga koy defaale booy pépinière. waaw yooyu tamit yu am solo. journée boobu daal moom. journée boobu kay sëñ bi journée extraordinaire en tout cas ñi ngi remercier yow mi ñu invité woon waaye ña ko def nag. macha allah ñoom sëñ Saliou ak Fall. waaw Makhtar Fall. ak ñi ñu àndal ñëpp liggéeyal. xale yi fa nekk yëpp. dëgg la ne leen daal am nañ client bu bees man moom fi ne nii maa ngi seen variété yi. bi nga jógee foofu seeti nga suñ mbokk taalibe sëñ Cheikh Thiam est-ce que li nga gisoon en station fekk nga ko ci toolam mu réalité boobu noonu méngoo na wala da nga gis ni li gars yi di def en station moo c'est différent. waaw bi ma fa jógee dama dem ñu sëñ Cheikh Joal. sëñ Cheikh ginnaaw yàlla yaa ñox ba wala muy sama mbokk taalibe nag ndax ñoo bokk Daaru Xuddoos maa ngi moom. maa ngi profité di ko nuyu ñoo bokk benn sëriñ. ndeysaan. yàlla def muy ku baax ma dem toolam à Joal. mais la ma gisoon en station ca Agrosite waaw léegi nag installation man laa gis ci Serigne Cheikh di baykat bu mag am ay seeru 5 mètres carrés ak 8 mètres carrés ma dem fekk mu def ko kaani ga ma gisoon fee di ko yéem ba ma demee Serigne Cheikh nag laa am preuve que ne lii nag mooy yëf yi. dëgg la waaw lii mooy yëf yi parce que ñu ci bëri dañ naan lay xeetu kaani yooyu suñ demee ba doon garab ci la ñuy produire rendement bi nga ci la ëpp rendement kon daal kaani gi nga xam ne dafa tuuti moom li ci gars yi di forni di ci mos du dara soo ko comparé. du dara comparé du dara gis nga gars yi moom ngay sëñ bi nañ ko denc suñu biir rek parce que bu ko gars yi yëgee boo tut mën naa attention de gars yi émission yi fu ne lay yegg de. sëñ bi moom daal xam naa ne variété bi ma gis daal moom ak nañ ko def ci serre yi moom man nee naa ne su ma tëddee serre laay gént maanaam li fekk ama taxawlu ma ay serre fii du ma am jàmm loolu nag état moo ci mën dimbali. nan lañu ci mën a jàppale soo dee état bi xam nañ ni ku mel ni ministre bi bu bees bi naan Mabouba Diagne am na volonté bu baax ci mbay mi wante yow mi nga xam ne acteur nga te serre nga bëgg lan nga yaakaar ni su ci appuyer rek day gën a yomb ci ñun pour ñu am ci. waaw bi mu fi ñëwee il nous avait demandé ñu def suñu business plan. pour soumettre ko pour mu jàpp ñu xool nañ la ñu mën a trouver ay ñu mën a financer. ñu ngi ci business plan bi yaakaar naa léegi mu pare. parce que daf ñu mettre en contact avec la SAED ak technicien SAED pour plan bi gën a mën a nekk loo xam si bu ñu ko yóbboo. dinañ ci mën a liggéey. d'accord loolu liñ ci njëkk a def mooy ay jumtuwaay bi ci jiitu mooy dañu def ñu jàppale ñu ci ay serre. bu ñu jàppale ci ay serre. liggéey bi dina gën a jaar yoon production bi dina yokk mais aussi ni ma ko proposé woon dinañ yokk aussi ay liggéeykat
ci ban modèle nga yaakaar ni ngeen mën a yokkee liggéeykat yi yaa ngi ma doon wax ni fee day wàññeeku ci li ngay soxla ci personnel day wàññeeku. waaw léegi nag da ngay def li nga def nii à l'air libre. man maa ngi fekk 9 employés pour le moment. mais su ma monté les fii 9 serres. waaw serre bu nekk nga def fa 3 personnes. loolu 27 personnes. 27 personnes la mais yow kon est-ce que di nga mën a jëlaale tamit xale yi nga xam dañ nekk ci njàngum mbay meeg. ba ca des loolu ñu fi liggéey kese la. chaque semaine de récolte. tu prends 50 personnes. wax nga dëgg fàtte woon naa ni période récolte yi moom da ngay soxla mbooloo. maa la ko doon bëgg a wax di la wax ne dama ko fàtte man aussi. gis nga fii à partir du mois de novembre. wala waxal décembre. waaw décembre ba mois de mars. chaque semaine man fii sama tool. daa jël minimum 25 personnes. di ñëw ci journalier yi. journalier ñoom dañuy ñëw récolter. te ku nekk dinaa ko fay 2500 francs par jour. macha allah. kon ñu ngi participer ci ñun création d'emploi. waaw. donc bu ñu gënee jàppale monter ñu ay serre mais tu as besoin de 50 personnes par semaine. Multiplié par 4 ça fait 200 personnes par mois. oui multiplié par 6 ça fait 1200 personnes. Moi j'ai 1000 emplois man 500 emplois laa ko ministre. donc je peux dire que en moins de 1 an 1200 emplois. kon ñun fi ñuy xalaatee sax yëf yi serre bi mën na nekk loo xam ni benn day gën a yokk productivité bi. da koy gën a yokk parce que ñi ciy liggéeyee dañoo néew ci serre bi. mais ñi koy récolter ñooy bari. ok ak it dafa des benn liggéey du récolte bi kese de. waaw yow gis nga dañuy takk ay fil. waaw. dañ koy effeuiller. xam nga dañuy def effeuillage. waaw def tutorage. yooyu ay nit ñoo koy def. dëgg la tu auras besoin serre bu nekk da nga soxla ay 15-20 personnes pour ñu defal la loolu. kon lii mbaadu tubaab yi nga xam ne ñëw nañ Sénégal nekk fii ci zone nord bi nga xam ne ay champion lañ est-ce que du loolu moo liggéeyum serre bi ni liggéey moo tax seen ñuy mën a jël dëkk yi nga xam ñoo wër fii yëpp parce que ñun bi ñuy fàttaliku avant transport biir Ndar Njaga Njaay yi la woon gëlë-gëlë mais li mënutoo leen teg bët ndax ñooy dem jëli ci baykat yi. tool boo fi gis tool tubaab boo fi gis. ay camion ñoo fa gaar ak ay Njaga Njaay ak ay kii jël nit ñi leen yóbbu ñu liggéey foofu parce que ñoom loolu la ñuy liggéey ci serre la ñuy liggéey. ok donc ñun aussi on a yoon boobu buñ ci dimbalee. ñu créé lu ëpp loolu ci ay emploi. dëgg la man kese man aw ma serre aw ma dara et je te dis que. décembre ba mois de mars chaque semaine dinaa jël minimum 25 personnes. imagine ma am serre. kon daal yéen taxaw leen moom mooy jàpp créer ay champion. mooy créer ay champion mooy aussi mooy créer emploi. jeunes yi dootuñu dem ci géej gi dootuñu soxla dem di mbëkk dem fenn dañuy toog fii liggéey. parce que au moins di nga am salaire boo xam ne dana permettre nga mën a vivre dignement. waaw ba ca des mooy soo fi liggéeyee 1 an 2 ans bu neexee nga dem beru fekk wut sa benn 0,50 di liggéeyal sa bopp. dugg sa goutte à goutte ak sa serre. wut sa goutte à goutte sa serre. wut sa laser spray. waaw góor def fa di bay. waaw góor waay. fii ñu wër nii y a 700 hectares. ñu ngi demandé à ce que ñu augmenter ñu. loolu yëpp et puis dañu bëgg. baykat yi ne ci dëkkaan yi ku ci nekk la nga am ci sab 0,5 sab 0,10 ñu def ko benn su ñu jàppale baykat yooyu ñun bu ñu ministre bi jàppale defal ñu installation yi war jox ñu machine yi war ñuy jàppale wàlle baykat yooyu leen defal seen tool parce que bu ñu la joxee 100 hectares nga aménagé leen 50 hectares ñu jàppale nga leen hectares yi defu liggéeyuñ ko dañ ko fi teg pour mënuñ ci def parce que amuñ les moyens léegi yow mi am les moyens boo ñëwee investir fa au lieu que tu prends nga signé ak ñoom contrat hectares yi ngay jël ne pour toute d'année la mais dama leen di aménager aussi la moitié ngeen jël ko yéen di fa liggéey ma leen di jox samay machine leen jàppale ngeen di bay leen jox sama espace ngeen di bay bu ko defee kooku dina am njëriñ dina xam lan mooy njëriñu suuf parce que foofu dégg-dégg nga fi am mooy un peu canal 3 kilomètres bi ngay indi ñi ci bénéficier bari na parce que bari na trop boo fa rombee bu la neexee nga dem xool ko y a plus de 20 producteurs yoo xam ay baykat na sama canal la ñuy jëlee ndox di liggéey seen tool te su ma ko deful woon ñoom du ñu bay. dëgg la parce que fii moom sooy wër bari na kilifa yoo xam ne jox nañ leen fii ay tool mais ba léegi exploité wuñ ko am yow. ba léegi exploité wuñ ko man bi ma ñëwee def canal 3 kilomètres sur 1 kilomètre wala 1 kilomètre ak demi. ay baykat ñoo fa nekk installé am na ñu fay bay ceeb. ñu ci ëpp maraîchage la ñuy bay. mais am na 50 hectares borom daf koy bay ceeb sama canal lay jëlee ndox. ok. donc loolu avantage la. ok donc on demande à ce que l'État nous appuie. ci wàllu machine. waaw ay motoculteurs. jàppale ñu ci wàllu tracteur. ay wagon. mais surtout nag defal ñu piste bi parce que fii dafa désenclavé. dafa enclavé du moins. waaw bu xasee nawet. pour nga dugg problème lay doon. mais yow am man de loolu ma jaax ajoor bu ma fekk mu def gaalam fële teg fa. gis nga ko de. mais loolu lan moo taxoon nga defar gaal bi. gaal gi pexe la parce que bu nawetee bu tawee doo mën ñëw boo récolté il faut nga génne ko. moo ko dëgg de. xam nga ajoor moom ñëwewul ndox. waaw piscine sax du ca dugg. comme bu tegee fee gaal
dafa bëgg a jàll rek te mënut a jàll moo tax. ci ginnaaw tool fu rek nga def. waaw foofu lañ def gaal ci zone bi nga xam si fa la ndox mi nekk mooy balade kii bi. balade fleuve bi. waaw drainage la. donc c'est à 150 mètres di nga ko traversé doog a dem ci rang-rang. ok donc dañ fa teg gaal bu nawetee. waaw bu fekkee ne maanaam taw bëri na mënoo dugg fii. waaw xale yi bu ñu récolté teg ko ci gaal gi mu jéggi ñëw. waaw ma jël ko foofu yóbbu ko ci dëkk. dëkk la. bu mu amee client aussi bu fekkee dafa bëgg a jënd. waaw foofu lay taxaw. oto bu fa lay taxaw. oto fa lay taxaw ñu xale teg ci gaal gi muy teg traversé. gaal mais loolu c'est ay risque la aussi. waaw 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 parce que bu diisee gaal gi mën na këpp mën na yóbbu si des risques. effectivement dañ koy def muy risqué parce que mënuñu ñàkk pexe moo tax ñu koy def. mais il faut que l'État nous appuie. jàppale ñu ci wàllu matériel. wàllu subvention gën a subventionné engrais yeeg yooyu. waaw mais surtout matériel daal. ay tracteurs ay wagons ay camions. mais désenclaver zone bi. ak serre bi nga bëgg. ak serre yi moom mooy jiitu lépp moom. dëgg la serre yi moom sëñ bi. moom sëñ bi moom bu ñu ko defal dinaa takk sagal bu xonq. waaw mais nag am naa rafet njort ci ministre bi. li ñu wax dama def incha allah bu soobee yàlla. dëgg la te dafa am beneen problème bu am. loolu dama ci insisté dama bëgg insister ci loolu. dafa am benn village bu nekk fii. ñaari village sax la ñoom ñoo ma jox suuf fii. nu mu tudd. Gàdd Tamaax la ak Mberaay. désenclavé fii danañ dimbali ci ñaar. gis nga fii bu nawetee. waaw di yërëm jigéen bu fi ëmbee du am fu mu jaar ba génn. déet waay. bu feebar du am fu mu jaar ba génn. yenn saa yi man la ñuy woo pour ma leen jàppale pour ay moyens pour génn. waaw mais man sama oto mënul dugg fii bu nawetee. dëgg la. donc désenclavé piste bi te piste bi 7 kilomètres la. 7 kilomètres 7 kilomètres la. kese te am na rang-rang ba 3 kilomètres. waaw buñ ko continuer defar ko. waaw dëkk bi dina désenclavé fu ñu bëgg dem daañu fa mën dem. ñaari dëkk yëpp fu ñu bëgg dem daañu fa mën dem doo ci am problème te boobu. loolu sax day yokk liggéey bi. day yokk liggéey bi. day yokk liggéey bi. donc loolu ñu ngi ci demandé état bi mu jàpp ci. désenclavé defaraat ñu piste bi ba mu ñëw ba ci biir tool yi. waaw ñu mën di produire di génne normalement noonu ak nawet. bu ko defee dina mën a gën a faciliter suñu liggéey. d'accord jërëjëf sëñ Mor. sama maam li ma waxoon gis naa